محرما في بيت بحر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله مولانا برهام بن عبد الله. ñi ngi fas yéene def la nga xamante ne moom lañ baaxoo woon di def te mooy saa su nekk rek ñu jël dars ci téere bi nga xamante ne mooy seerul qalb. mbokk yi tey nag ñi ngi fas yéene jël ñaar fukk ak ñaareelu tomb. مولانا شيخ الإسلام mi ngi naan ألاحظ ركنيه أمس مقبلا أشم مكانا شمه البدر محرما. I look at both sides of the room wall. I caress while kissing and sniffing the place where Al-Badr had sniffed at the time of the pilgrimage. Je regarde les deux côtés du mur de la chambre. Je caresse tout en embrassant et en flairant l'endroit où Al-Badr avait flairé à l'heure du pèlerinage. mbokk yi Mawlana Cheikh al-Islam mu ne ulaaxidu maa ngi jëndeeku di xool ruknayhi ñaari wàllu néeg bi ëmmussu maa ngi laal muqabbilaa di foon ëchumm may xeeñtu makaanan barab boo xam ne chammahu xeeñtu na ko albadru yonent kay weer muhrima waxtu bu ñu armal. mbokk yi Mawlana Cheikh al Islam mu ne maa ngi xool ñaari wàllu kaaba gi di xool miiru kaaba gi boobu maa ngi ci biir kaaba gi waaye itam may laal boole ci di fóon miir bi di xeeñtu barab boo xamante ne xeeñtu woon na ko jëleen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamante ne mooy weeru badar waaye itam jamono jooju mi ngi tombeek mu doon waxtu boo xamante ne armal nañ aj bi ba pare. kon mbokk yi ñi ngi leen di sant di leen gërëm di wax ni lii lañ waroon jël tey wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. jërë ngeen jëf.